Nasru Mominin bi xettali jullit yi ci mboolem seeni jafe-jafe. Nasru Mominin garab ak gàncax andi leen xéewal gu rëy muy ay xeetu jaaro yu doy waar lool te li ci gën a yéeme mooy ku nekk da ngay xoll sa tabian ba xam sa nature lan la ñu door laa jox nag jaaro bi dëppoo ak yow maanaam jaaro bi dëppoo ak sa tabian te day ànd ak cuuraayam ak parfum am gaaw lool efficace lool te mboolem ñi utiliser jaaro yi nee nañu da ngay takk rek tàmbale gis résultat te njëriñ li mooy daf lay may wërsëg ubbeeku bayre ak kaaraange gu mat sëkk ngir am ci jaaro yi lu jiitu da ngay xam sa tabian maanaam sa nature lan la ba pare ñu door laa jox jaaro bi dëppoo ak yow Nasru Mominin garab ak gàncax di yëgal mbooleem ay clientam ñi nga xam ne dañoo bëgg a xam seen tabian maanaam seen nature seen couleur seen bis ak li gën ci ñoom daw leen gaaw woote ci numéro téléphone bi 78 445 04 79 ñu xoolal la say mbir ba noppi jox la jaaro bi gën ci yow Nasru Mominin garab ak gàncax di leen jox ay produits yu baax 100% naturel ci wàllu néew kàttan ak ñu tuuti bëgg am yaram ak ñi am yaram bëgg a wàññeeku Nasru Mominin garab ak gàncax mooy xettali jullit yi di saafara seen jàngoro. asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi ma leen nuyoo maa ngi leen di siyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. di leen wax ngeen sem vidéo bi di leen ko ñaan bu baax a baax ngeen aimé ko partagé ko ngir YouTube man ko jàllale ba ñëpp ñoo xam ne daawuñ woon ko gis man ko gis seetaan ko jariñu ci ndax série bi di xale bi ak waa dëkk bi bari na ay njariñ loolu ñu leen di indil 5e épisode bi muy xale bi ak waa dëkk bi doxoon ci jëfe yàlla ñoo ngi yemoon ak yéen fi ndono doomam jooju di doomi jëfe yàlla fexe woon ba am ak ginaar ci dunq boobu ko Kéba joxoon te mu jugoon pour dimbali Kéba ba mën a nangu mbéex ci loxo yooyu nga xam ne ay nit ñu bon ñoo ko yor di leen toroxal di leen jaay doole ba mën a indiwaat jàmm ca dëkk ba ndax xam na ne jàmm jooju waa dëkk ba ñàkk baayam di jëfe yàlla moo ko waral noonu ndono ginnaaw bi mu defee ay pexeem ba am ak ginaar noonu la jëlee ginaar googu dugg ak moom ca dëkk ba moom nag moo ngi gën a sori di gën a dugg ca dëkk ba donte àggagul fa nga xam ne foofu la buur nekk muy capital ba ndax dëkk boobu di mbéex nekkoon na ab dëkk bu yaatu loolu noonu bi mu doxee ba dugg ci dëkk bi bu baax a baax la dugg ci benn kër fekk fa benn góor gu toog ci waxtub añ noonu ndono nuyu góor gi bi mu ko nuyoo jàmm sante ak moom wan ko ak yar ak teey ba góor gi ne ko yow xàmmeewuma la ci dëkk bi xanaa ak ndoxandéem nga fi mu ne ko waaw maam man de am ndoxandéem laa fi waaye maa ngi dëkk jafandul mu ne ko jafandul nga dëkk mu ne ko waaw jafandul laa dëkk buur bii fi toog te joor teg ko fi sama baay bu ndaw la moom ak sama baay ñoo bokk benn baay maanaam sama rakki baay la noonu tam góor gi daa ne ko kon yow doom nga ci buur bi mu ne ko waaw mu ne ko xanaa këram nga jógee moo la yónni ci man mu ne ko déedéet man daanaka maa ngi doog a dugg ci dëkk bi àggaguma ci moom dama sonn ma ne xaaral ma jaar ci kër gi dallu tuuti mën a wéyal sama yoon dem ca kër googu nga xam ne mooy kër buur noonu góor gi daa ne ko jërëjëf mu ne ko ana waa kër gi ñoom mu ne ko waa kër gi de dañoo génn dem ndax sa baay boobu di sa baay buur daf leen a yabal ci biir àll bi ñu dem wutali ko or ak jamaa mu ne ko fan la ñuy gasee jamaa mu ne ko sori na lool ci biir àll bi la mu ne ko kon baax na noonu góor gi jug ci jëmmam donte ab màgget la lalal ndono ci keppaar gi ndono tëdd ca keppaar gi pour dallu noonu la ndono jëlee ginaar gi jox ko jëmm jooju ne ko dama bëgg nga dencal ma ko bu ma yeewoo ba war a wéyal sama yoon dinaa la ko laajaat noonu tam góor gi jël ginaar gi yóbbu ko ci kaafam ga daal di ko fay tëj góor gi noonu la ñëwee toog ca keppaar ba di waxtaan ak ndono ba ndono nelaw ndono tam bi mu nelawee nelaw na fa ab diir ndax doxam yàgg na te coonaam tamit lépp wàccagul bi mu nelawee ba waa dëkk ba ñi duggoon ca biir àll ba dem wuti jamaa ñépp ñibbisi ba dem ca buur jébbal ko lu ñu am ba kër ga waa kër ga yépp ñibbisi bi ñu ñëwee tam góor gi ne leen kii fexe leen ba bu ko kenn yee ndax kii kat buur baayam bu ndaw la
te xam nga ne ku ko yàqal ay nelawam ba mu yeewu bu jugee fii su fi indee problème tamit suñ demee ci buur dinañu indil jafe-jafe noonu tax na waa kër gi kenn deful benn buur wi boo xam ne dina yee ndono bi ñu yendoo ba waxtu timis jot bañ war a taal reer noonu la góor gi woowee benn gone ne ko demal ca ngunu la nga génnee fa ñetti ginaar nga rey leen bu ko defee ñu mën koo togg reer gone gi saa bu yeewoo ñu mën koo ganale ci ginaar yooyu ndax doomi buur kat buur la te kii moom rek lañ fi xam ci ku nekk doomi buur ndax buur baayam bu ndaw la gone ga noonu la demee ca ngunu ginaar ga génnee fa ñetti ginaar rendi ko noonu lañ jëlee ginaar yooyu togg ko bi waxtu reer jotee fekkoon ndono yeewu ba galaxndiku ba toogoon ca kër ga doon waxtaan ak góor gi tam di ko wax yu bari ci ay baatu mag di dolli xam-xamam bu baax ndono côté bu mu yaakaar ne su fa waxee ak góor gi xam-xam dina feeñ waxtaan na fa ak góor gi ba noonu lañ wootee ci ëtt ba reer ñoom ñëpp ñu dajee ci ëtt ba noonu lañ sukkee reer bu neex loolu nag noonu lañ ganaleen ndono ci ginaar yooyu ndono tam xewlu ci bu baax a baax xewlu ci ginaar yi ba suur këll ñu jox ko ndox mu naan noonu ñu defaral ko xeetu ñamu suukar yoo xam ne jamono yooyu daan nañ ko jëfandikoo pour mën a reesal seen lekk lu ci mel ne bisaab wala daqaar ndax jamono yooyu dañ laan ko bay ñoom ci seen biir ñu defaral ko mu naan bi mu naanee ba pare nag daane ko góor gi kër gi neex na loolu te ganale gi tam neex na loolu te dallu naa bu baax waaye nag dama bëgg a topp guddi gi wéyal sama yoon mën a àgg ca buur ndax maa ngi bëgg a yàgg ci kër gi te buur waxoon naa ko tey jii laay ñëw noonu mu daane ko da ngay dem tey ngaa fanaan ba suba mu ne ko li ma fi nalaw rek ci bis bi doy na bàyyi rek ma wéyal sama yoon noonu la tàggatoo ak góor gi daan ne ko ginaar gi ma la dénkoon laa bëgg nga jox ma ko ma wéyal sama yoon noonu tam góor gi doxal boppam ba ci ngunu ginaar ga bi mu demee xool na ginaar yi waaye ay ginaaru boppam rek la fa gis noonu mu daan ne waaw ginaar gi ma xale bi dénkoon moom anamu daan ne see baara yàlla wuñ ko ci ginaar yiñ ko ganalee daan ne laay noonu nag góor gi yootu benn ginaaram gu mag ginaar goo xam ne moo gënoon a mag ci biir kaaf ga daan ne bay boo ma jox ko ginaar gi ndax xam naa ne xale bi di doomi buur su ma ko fayul mën na maa indil ay jafe-jafe kon naa jël sama ginaar gu mag gi fayee ko noonu la jëlee ginaar gi ñëw ba ci xale bi jox ko ne ko gone gi de maa ngi jéggalu ndax ginaar gi ma dénkoon kat ginnaaw bi ñuy defar ginaar yi loolu la ganalee pour sa ngan mën a neex dañ koo reyaale xam naa ne sama doom ji daf koo jaawale ba rey ko bam bokk ci ginaar yiñ togg ganalee la ko waaye ginaar gu mag gi moo gën a mag ci sama ginaar yi maa la ko fayee ginaar googu nga xam ne moom nga ma dénkoon te ma rey ko bi mu waxee loolu rek ndono commencé di jooy nag di jooy ay jooy metti nag noonu góor gi daan ko waa yow gone gi looy jooy lan moo xew lan laa la def noonu ndono di jooy di laaj ab ginaaram noonu tam waa kër gi ku nekk ñëw laaj lan la xale bi di jooy góor gi ne leen man de ginaaram la ma dénkoon ginaar yi nga xam ne moom lañ ko ganalee rey ko pour teeroo ko teralee ko ginaar googu daf caa bokk noonu ma jël sama ginaar gu mag gi ñëw fayee ko waaye muy jooy di laaj ab ginaaram noonu ndono ne leen man sama ginaar laa bëgg ginaar gi ma la dénkoon moom laa bëgg ndax ginaar googu sama yaay moom rek la ma fi bàyyil te sama yaay gaañu na sama baay gaañu na buur bii rek laa fi dese ma ñëwoon di ko seet si dénk la sama ginaar nga rey ko ngeen lekk ko yéen waa kër gi waaye ndono noonu lay jooyee ba góor gi daan ne ko waa diglul léegi yor naa fi benn xar mu ndaw dinaa la ko jox xar mu ndaw kay moo ëpp ginaar bu boobaa nga mën a amoom xar noonu ndono ne ko déedéet di jooy ne ko soo demee ba may joxum xar doo ma jox xar mu ndaw dangay xool xar bu gën a mag ci sa gétt gi nga jox ma ko noonu góor gi daan ne ko amul benn jafe-jafe góor gi noonu la duggee ci gétt xaram nga génnee fa ab xar bu mag ab kuy bu mag a mag ñëw jox ko jëmm jooju di ndono noonu la jëlee am xaram ci saasi tàggu leen ci saasi wan leen ginnaaw moom la mu bëgg su ko amee
du fa toogaat sax wala mu nekk fa di jooy dalay tàggu ci sens yi ndax bañ na benn problème di fa amaat bañu nangu xar mi. noonu la ko jëlee tàggu leen wéyal ab yoonam. noonu góor gi tiit naan laay gone gii de alhamdulilah ba ma waxee lu mu bëgg su ma ko waxul woon de ba ma defal ko dina ma indil jafe-jafe te buur dina ma commencé di dugalaat ci tool yi te fu mu toll nii sama doole mayituma ko. ndono bi mu jëlee xaram moomu takk ci bum ànd ak moom ba gis benn kër goo xam ne ay sàmm ñoo fa dëkk. ay sàmm yu yor ay nag ay bëy xar yu bari mu dégg nag yi di jooy xar yi di mbee bëy yi tamit di mbee. ndono noonu la duggee ca kër sàmm yooyu nuyoo ak ñoom bi mu nuyoo ak ñoom ñoom tam ñu fay ko. ndono toog fa ab diir bu yàgg di waxtaan ak ñoom ba kenn ci ñoom daan ne ko yow xale bi yow ci dëkk bi nga dëkk mu ne leen man déedéet man kër buur laa jëm buur saa baay la ndax buur moomu mook sama baay ñoo bokk benn baay sama baay nag dafa gaañu sama yaay tam gaañu ma ne naa ñëw ci buur bii nga xam ne sama rakk baay la féete ak moom. ñu ne ko kon yow jafandul nga jóge mu ne waaw man jafandul laa jóge dëkkub joor jafandul laa jóge. ba mu waxee loolu sàmm yi dañoo tiit ñoom lu ñuy nay ci seen nag yi bis boobu yable nañ pour ñu rey ñetti xar ak ñetti bëy pour teeroo ko gone googu di ndono ngir bëgg ñoo def benn yoon lu ko naqari. noonu lañ ko defaralee ab néeg lalal ko ba mu jekk ne ko fekkee fanaan nga bëgg ba xëy suba àggale sab yoon man ngaa tëdd fii nga nelaw ba heure bu la neex yow moom kenn du la laal. ndax ñoom daal lépp lu taqi ci buur bi bëgguñoo am ak moom jafe-jafe ndax xam nañ ne suñu amee ak moom jafe-jafe musiba bu rëy rëy la leen di jural. noonu la ndono jëlee xaram bi dénk ko sàmm bi ne ko dama bëgg nga dugale ma ko sa gétt ga mu man faa dundaale ba suba su ma xëyee bay dem dinaa la ko laaj nga jox ma ko ma wéyal sama yoon. noonu la ndono tëddee ca néeg ba pour dallu man faa fanaan ba xëy suba continuer ab yoonam. loolu lépp nag moo ngi ci biir dëkk Mbéex waaye dafa aw yoon bi nga xam ne pour mu àgg ca pénc ma ba mën a dem ca kër buur dina xaw a sore pour pexe yi muy nas ba su àggee ca buur la mu war a def ba jël nguur gi mën a yomb. noonu ndono bi fajar jotee fajar tell moo njëkk a yeewu ca kër ga bi mu yeewoo dem fëgg ca néeg sàmm bi mu fëggee sàmm boobu daal di yeewu mu nuyoo ak moom jàmm sant ak moom. noonu sàmm bi ne ko yow teel ngaa yeewu de mënoo woon a nelaw ba yandoor su leeree ma boole la ak sama doom mu yab la ci sareetam yóbbu la ca buur. mu ne ko déedéet jaru ko billaay man dox fajar gi moo ma dàqal lu ma mën a am jox ma sama xar bi ma la dénkoon ma wéyal sama yoon balaa leer dinaa àgg ca kër buur. noonu sàmm bi daane ko ah man de bëggoon naa nga toog ndax reyaloon nañ la ñaari xar démb pour fanaanal ko suñ xëyee suba toogal la ko ndékki pour nga mën cee ndékki. mu ne ko billaay man ndawal yooyu sax duma ko lekk jamono ji man ci soow laa gën a xir. noonu sàmm bi daane ko kon baax na xaaral ma dem indi la sa xar mi waaye bëggoon naa nga yendu ak ñun ndax yow mii di doomi buur ku la teral ku ne teral na buur. noonu mu dem ca gétt ga moom sàmm bi mu demee tam xool fi mu tegoon xarum ndono mi gisu fa xar mi. noonu mu seet ko ci biir xar yi ndax ñoom dañuy xàmmee seen xar yi te dañ koy marqué waaye xar bu mu xool gis ne marqué xaram moo ci ne xar bu mu xool xam ne xar mi am xaram la. noonu mu daan ne waaw daal di génn ak ki néeg doomam ji nga xam ne moo doon defar démb xar yi muy xar yi ñu waroon a ganalee jëmm jooj di ndono. mu ne ko démb bi ma la waxee nga rey ñaari xar yan nga rey mu ne ko fekk naa ci bunt bi benn xar mu mag ñu yeewu ko fi comme que nag doomi buur la jaadu na ñu defal ko teraanga ma jël xar mu mag moom rey ko ak sa beneen koy bi nekkoon ci biir gétt gi. mu ne ko ay waay doom def nga musiba xar moomu nga rey gone gi moomu ko dénkoon pour bu xëyee suba ma joxaat ko pour ma dencal ko ci sama gétt gi bu xëyee suba ma joxaat ko mu wéyal ab yoonam te moo ngi nee di ma ko laaj te gétt ga xam nga ne amul xar mu fa gën a rëy xar moom mu ma dénkoon. mu ne ko ah man de damaa yaakaaroon xar mi ci say xar la waaye damaa yaakaar ne dañ koo fàtte woon a marqué loolu taxoon na laajuma la ko. mu ne ko léegi nan la ñuy def
mu ne ko xanaa nga jël benn xar rek jox ko soo ko joxee nga fayee ko moom mu wéyal ab yoonam. noonu la pël bi ñëwee ci gone gi di ndono ne ko ah gone gi xar mi ngi ma dénkoon kat sama doom ji dafa jaawale rey ko moom lañ la defaraloon pour nga ndékkee ci bala ngaa wéyal sab yoon jëm ca buur. bi mu waxee loolu rek ndono dafa yanu ay loxoom nag commencé di jooy jooy yu gën a metti yem loon jooy ca donq la ak nen ba ak ginaar gi. noonu la pël bi dawee ay xiil yu metti dugg ca gétt ga génnee ñaari xar indil ko ki nga xam ne mooy ndono wéyal ay jooyam rek ne ko man bëgg ma xar yi laa wax sama xar ba ma la dénkoon moom laa bëgg di jooy nag ay jooy yu metti. noonu pël bi daan ne hee musiba nag am na gone gii nag daf maa bëgg jaxaseeg buur te buur su yëgee ne am xaram laa rey attan naa teg loxoom ci sama gétt gi jël gétt gi yépp teg ci loxoom jël nag ya xar yi yépp balay loolu di am nag naa jël juróomi xar fayee ko su ma ko fayee juróomi xar yi xanaa dina noppi. noonu mu dem ci gétt ga jëlaat yeneen ñetti xar indi ko muy juróomi xar. noonu ndono di jooy rek ne ko bëgguma xar man daal bëgguma xar mi nga rey ci man moo ëpp sax sa nag yi. bi mu ne ko moo ëpp sax sa nag yi mu ne ko kon gone gi téema laa jox sama yëkk bi gën a mag ci sama gétt nag yi nga bàyyi sa jooy yi ndax sa jooy yi kat jiguma buur fu mu ko yëgee dina ma indil jafe-jafe. noonu ndono daane ko indil nag bi ma xool. noonu la pël bi dawee dugg ca gétt ga génnee yëkk bu mag a mag ca biir gétt ga ñëw jox ko ndono. bi mu ko joxee ndono dafa xool nag wi rek daal di reetaan. noonu mu daan ne ko yeewal ma ko ba mu dëgër nga jox ma bum gi. noonu la ndono jëlee aw nagam ñu yeewal ko jox ko bumam mu jiitu wommat nagam génn kër googu wéyal ab yoonam. noonu la fa ndono jugee wéyal ab yoonam waxtu bi muy leer ndono gën naa xuus gën a dugg ca dëkk ba donte nag àggagul fa buur nekk ca pénc ma. ndono bi mu doxee ay waxtu ndékki mu ngi romb benn buntu kër ñetti paa toog fa di waxtaan. noonu ndono mu ngi dégg benn paa bi naan man de sama gétt gi dinaa ko defaraat ndax saa boo xam ne dugg nañ ci biir àll bi dem wuti jamaa bukki yi dañuy ñëw sama gétt gi jàpp fa ay nag rey leen diiri leen yóbbu leen ci àll ba te li ma gën a metti nag wa fa gën a ngande la ñuy tànn. bukki yi duñu benn duñu ñaar bis bu set dañuy ñëw sama gétt gi fàdd fa am nag. noonu ndono jàdd ci benn garab toog di diglu paay yooyu di leen bàyyi xel bu baax nag. noonu paay yi waxtaanee jàmbat bukki yi nga xam ne sonal nañ leen waxtu boo xam ne dem nañ wuti jamaa ñu ginnaaw leen dugg ca dëkk ba ndax waxtu boobu waa dëkk bi yépp dañuy génn dëkk ba dugg ci biir àll bi xam ne dëkk ba kenn du fa ne ku dul buur waxtu boobu la fa bukki yi di dugg. ndono bi mu déggee maamam yooyu waxtaan ba seen jotaay boobu tas ku nekk jubali sa kër xam ne dañuy ndékki rek wéyali seen yoon dugg ci biir àll bi. ndono noonu la toppee ci ginnaaw maamam jooju mu déggoon muy wax ne bukki yi bis bu set dañuy dugg ca géttam ga. ndono bi mu toppee maamam jooju ba maamam jooju dugg ci benn kër ndono noonu la ñëwee dugg ca kër googu. bi mu duggee tam daal di nuyoo bi mu nuyoo waxtaan ak waa kër ga noonu la laajee kilifa kër ga ñu yebal ko ca néeg ba nga xam ne foofu la kilifa googu nekk. noonu ndono yeewu nagam ci benn garab ci biir kër ga dem ca néegu kilifa googu. bi mu demee nuyoo ak moom kilifa gi daane ko waaye gone gi yow moom gis naa la fee sànq nga toog jaaxle mel na ku jaaxle xanaa ab gan nga ci dëkk bi. mu ne ko waaw maam booy man gan laa ci dëkk bi damaa ñëwoon seet si saa baay buur jafandul laa jóge. mu ne ko yow jafandul nga jóge mu ne ko waaw man jafandul laa jóge dëkk ba buur bii jóge foofu laa jóge. buur bii sama baay la mook sama baay ñoo bokk benn baay sama baay bu ndaw la waaye sama baay dafa gaañu sama yaay gaañu ma ne nag naa ñëw ci moom féete ci moom comme que moom rek laa fi dese ndax sama mbokk yu bari dañoo gaañu. noonu mu ne ko ndeysaan kon yow buur doomam nga mu ne ko waaw doomi buur la damaa dugg si woon ci dëkk bi doon ko seeti bi ma ñëwee ba tolloog fii ma xam ne fii neex naa dallu comme que sonn naa nag ma ne naa ñëw ci sa kër gi dallu ba sama yaram coono yi bàyyi ma mën a wéyal sama yoon. noonu góor gi daan na ko jërëjëf loolu lu mën a nekk la yow kay dama lay teeru dalal la bu baax a baax
ndax ma mën a am accès ci buur te buur coono yim may teg mu mën a wàññeeku ndax ku fonk deretam la ku fonk mbokkam la bu yëgee ne yow mii bi nga ñëwee ci dëkk bi maara dalal gane la amaana kon lim may def loo di ma duggloo ci àll bi di ma wutloo or ak jamaa ci mag mu toll ne man amaana dina ma ko wàññil su ko tegguwut tamit dina ko wàññi. noonu ndono daal di kontaan góor gi noonu la yabalee ñenn ci ay soxnaam pour ñu defaral ko mu ndékki ndono nag daan ne ko man nag du ma ndékkee ndawal ak ñoom seen man nañ ma ratal soow rek jox ma naan noonu lañ ko ratalee soow jox ko mu naan ba màndi moom ndono noonu la toogee di waxtaan ak góor gi ba waxtu bi nga xam ne góor gi war na koo génn këram dugg ci àll ba dem wuti jamaa jot noonu góor gi tàggu ko ne ko tëddal nag nga dallu bu baax a baax bu ma ñëwee ànd ak yow ñu dem ca buur ndax buur xam ne man mii maa la teeru maa la dalal maa la ganale noonu ndono daane ko waa baax na ndono daan ne ko am na benn nag bu ma yeewu ci biti ci garab gi maa ko moom fi mu nekk nag wóorul ndax day mbëkke te bëgguma mu mbëkk kenn ci kër gi est-ce que doo ko jël fekkee am nga gétt nga dugalal ma ko ca gétt ga waxtu bu may ñibbi dinaa la ko laaj noonu góor gi daane ko amul benn jafe-jafe yow koy loo bëgg loolu laa lay defal noonu la góor gi génnee yeewi nag bi ci garab gi yóbbu ko ca gétt ga yeewu ko fa noonu mu ñëw tàggoo ak ndono ànd ak njabootam muy góor jigéen mag xale ñoom waa kër gi yépp génn ànd ak waa dëkk ba ñu dugg ca biir àll ba dem gas yi li nga xam ne mooy or ak jamaa bi leen buur sant noonu ndono tëdd na ci néeg góor ga di xalaat ay pexe yim war a def ba jot ci nguur gi noonu lay xalaatee di xalaat ba nelaw bi mu nelawee nag nelaw na fa benn diir bu yàgg-yàgg ndax moo ngi yeewu ginnaaw tàkkusaan jamono yi nga xam ne jant bi mu ngi so noonu la jékkee-jékki dégg coow lu bari ñi demoon ci àll ba ñépp wuti woon or ginnaaw ba ñu xëyee dem waxtu boobu la ñuy dellusiwaat ci dëkk ba noonu la ndonoo dégg coow lu bari ci dëkk ba mu xam ne ña demoon dikk nañ wax jooju moo ko yee bi mu yeewoo tam mu jug jël ci soow mi naan ba màndi génn ca néeg ba ñëw ci ëtt ba daal di fay toog yor ngiseem googu mu ràngoo bi mu toogee nes tuut góor gi daal di dugg si ak mbokkam yooyu mu àndal muy fameem bi mu àndaloon dem bi góor gi dugg see fekk ndono ca digg ëtt ba noonu mu nuyoo ak moom ne ko yow moom mënoo woon a toog ca néeg ba bitti bi kat wóorul wàññi dañ lay sonal ak yooyu te matt yi tamit dañ fee bari mu ne ko amul benn jafe-jafe maam booy ñoom ñëpp miin naa leen ndax fa ma nekk fa la ëppee mu ne ko ah kon loolu am na jafandul mu ne ko waaw am na jafandul noonu la góor gi waxtaanee ak ndono tuuti ndono daan ne ko yow rek laa doon xaar pour nga agsi ma man laa tàggu wéyal sama yoon nag bi ma la dénkoon laa bëgg nga jox ma ko ma wéyal sama yoon dem àgg ca sama baay buur ndax bëgg naa balaa waxtu bu guddee jot ma àgg ca kër buur noonu góor gi daan ne ko moo gone gi yow mënu woon a fanaan ba suba bu ñu xëyee fajar teel ma yóbbu la ca kër buur mu ne ko déet maam booy bàyyi rek ma dem ndax maa ngi fi bëgg a yàgg te ci suba ba tey maa ngi fi toog gis ma kenn ku ma waxtaanal yéen ñëpp ngeen dem bàyyi ma mu ne ko ah loolu de moom sa baay buur moo ko waral ndax buur moo ñu sonal saa bu ñu xëyee mu yebal ay dagam ñu ñëw jiital ñu nekk ay jaam ñu dugg ci biir àll bi di wut jamaa ak or noonu ma daan kon baax na léegi jox ma sama nag bi ma la dénkoon damay wéyal sama yoon damay dem ñibbi noonu góor gi daane ko ah amoon naa yéene nga toog ak man de xaaral ma indil la ko ñu ànd ñu dem ma yóbbu la ca buur noonu la góor gi jugee dem ca gétt ga waaye bi mu demee mu ngi fekk gétt gi bunt bi tijjeeku dajjeeku noonu tam mu ngi fa gis ay rogalaadu deret ak ay direeku bi mu ko gisee rek dafa tiit xam ne bukki bi moom duggati na ci géttam gi noonu mu waaxu dugg ca gétt ga xool fekk bukki yi fàdd nañ fa ñetti nag ba diri ko yóbbu ko ci biir àll bi waaye lu yéeme da cee am ndax ñetti nag yooyu bukki yi fàdd nag wi nga xam ne mooy nagum ndono daf caa bokk noonu góor gi daan ni hey musiba de am na man de maa ngi loon bëgg lu ma amee jàmm ak buur waaye gone gii nag wi ma dénkoon bukki yi lekk nañ ko
te nag woowu kat nag wu mag la woon te sama nag yi fi des amul bu ko ci mën a fay amul bu mu ci mën a jël ba fayee ko ndax nagam woowu moo ëpp sama nag yi. noonu góor gi daal di jaaxle daal di jël ay loxoom teg ko ci ay lexam sukk jommi loolu nag noonu mu daal ne xale bi de xale bu yaru la ku neex a waxtaanal la xaaral rek ma dem waxtaan ak moom. bu mu waxtaanee ak moom man koo fay ci sama nag yi ndax nagam woowu kat yàlla wàccee na ci nattu te nattu bi yàlla moom jaam bi mënu ci dara. noonu la góor gi demee ca ndono daane ko ay xale bi yow de nattu dëgg moo ma dal sama diggante ak yow ndax nag yu ma dénkoon ma am yéene dugalal ko sama gétt ga pour dencal la ko aaral la ko dama fàtte woon ne bukki yi waxtu bi yooru yoor su ñëpp génnee dëkk bi dem wuti or dañuy dugg ci dëkk bi fàdd nag yi yóbbu leen ci biir àll ba lekk leen ba sa nag bi nga ma dénkoon tey bi ñu ñëwee ñetti nag yañ fàddee ci sama gétt saw nag da cee bokk fàdd nañ sama ñaari nag ak sa benn nag. bi mu waxee loolu ndono dafa jug taxaw ndono ne ko Mame Boye dégguma la mu ne ko nag wa de bukki yi fàdd nañ ko waaye mën naa laa fay. noonu ndono daal di daanu daal di xëm noonu ndono daal di xëm ñépp yuuxaloo coow li jëm kaw jëm suuf gone gi nga xam ne mbokkum buur la di doomi buur di bàyyam bu ndaw xëm na. noonu ñoom ñëpp jël ko dugal ko ci néeg ba ñii di ko upp ñii di ko sotti ndox ñii di ko indil soow comme que moom soow lay laaj pour neexalee ko ngir xam nañ ne jafe-jafe yooyu arrangé wu leen. noonu tam bi mu yeewoo góor gi ne ko waaye yow nee naa la dama lay fay looy xam nag wi kay dee na ba pare te yor naa fi ay nag dinaa la jox ñaari nag ndax xam naa ne nag wu mag nga ma dénkoon comme que ay nag yi ndaw laa fi am dinaa la jox ñaari nag. noonu ndono commencé di jooy ay jooy yu métti moom ndono noonu góor gi di ko ndax naan ko ay waay bàyyi sa jooy ndax lii kat bu siiwee ba waa dëkk bi jot dina law ba àgg sa buur te bu boobaa jàmm gi ma bëggoon ci buur ba doon def ci yow mii lu baax jàmm jooju day dak dina mujj soppali ko aw ay. ndeysaan noonu ndono mu ngi yërëm góor gi waaye nag mu ngi jooy ndax ay pexeem lay teg noonu góor gi mu ngi yërëmtalu ndeysaan yërëmtalu ci kanamu ndono nekk magum jëmm mat ko maam waaye wàccee boppam ngir ragal gi ñu ragal buur. noonu lañ indee ñetti nag jox ko ndono bañ di jooy rek ne moom bëggul nag yi. noonu góor gi nag daane ko kon danga may wax li nga bëgg ma defal la ko ndax sa jooy yi kat jiguma te sa jooy yi kat jafe-jafe la ci man fu ko buur yëgee dina metti ci man loolu sax. ndono daan ne ko nañ dem ca gétt ga ma xool nag wu ma bëgg wala lu ma fa bëgg nga jox ma ko ma jël ko nga fayee ma ko su dee bëgg nga jàmmoo ak man te bëgg nga ma bañ laa boole buur. noonu góor gi sawar ci loolu nag ànd ak ndono. noonu lañ demee ca gétt ga bi ñu demee ndono taxaw xool gis fa ay xar bëy nag gileem gis fa ay fas. noonu ndono mu ngi xool ci biir fas yi gis fa benn fasu naaru góor bu mag bu suur loolu nag fasu naaru góor boo xam ne paa boobu du ko liggéeyloo ba mu juddoo ba ni mu toll noonu paa bi saa bu xëyee daf koy xontu jox ko mu naan ber ko di ko beral lekkam di ko beral naanam su waxtu bay jotee sax paa bi yeneen fas lay yóbbu waaye du yóbbu fas woowu xam ne fas wi moom paa bi daf koo jël surtout pour yar ko. ndono bi mu gisee fas wi nag xel mi yépp nekk ci fas wi ndax rafet gu mu rafet ak suur gi ak ngande gi. noonu ndono daan ne ko Mame Boye soo ma mënee jox fas wee ma baal la su ma demee du ma la boole buur soo ma mënta jox fas wi nag su ma demee ba ci saa baay buur dinaa ko wax ne sama nag laa la dénk nga jël sama nag bi ma la dénk tay la ko bukki yi lekk ko ngir rek nga mën a protéger say nag. noonu mu daan ko ay doom déedéet man defuma loolu man yooyu duma ko def. mu ne ko loolu nga def ndax sama nag lañ lekk ak sa ñaari nag te sa ñaari nag yooyu sax gëw ma ne lekk nañ ko man sama nag dong laa gëm ne moom lañ lekk. mu ne ko waa léegi baax na dinaa la jox fas wi naa la jox fas wi nga bañ maa booleeg buur ndax boo ma booleeg buur kat attan na maa rey waxuma la liggéeyloo ma wala ma teg ma njaam gu metti waaye attan na maa rey ma dee benn yoon ñàkk sama njaboot. noonu lañ jëlee fas woowu jox ko ki nga xam ne mooy ndono war aw fasam dàq wëyal ab yoonam génn kër googu.
moom lu mu bëgg ci kër bu ko amee du fa defaat benn temps daf koy war dem yoonam. jamono yooyu nag bu leen fàtte benn yoon jëfe yàlla moo ngi ca mer sawta dinañ ci ñëw. moom jëfe yàlla fi ñu nekk ci ndono dafa am importance moo tax mënuñu koo génn. kii nga xam ne mooy Ndeela tamit di yaayu ndono moo nga ca dëkk boobu di jafandul ca Joor di fa dund gu metti waaye Jobbe ak buur boobu di buur Kàngaarloo di buur Bakari ñoo ngi ca dëkk boobu di Kàngaarloo di wéyal seenu dund. ndono nag mu ngi ci dëkk bii di Mbéex di def ay pexe pour Mbéex mën a amaat jàmm ba nguur googu ñu fuqati ci ñoom mën a delluwaat ci seeni loxo. ndono bi mu dàqee fasam ba àgg ci pénc mi nga xam ne foofu la kër buur ne bay seen pénc mi xam ne ay kër yu néew moo ko tee dugg si ca pénc ma mu gis pénc mi fees dell ak ay dak. ndono dugg ci benn kër goo xam ne jege na loolu ak pénc mi. bi mu duggee ci biir kër googu waxtaan ak waa kër gi nuyoo jàmm sante ak ñoom. bii yoon mu dugg ci kër gi nag wute naa ak yoon yee ndax ñee daf leen wax ne doomi buur laa mais bii moom dafa wax ñii ne leen man ab ndoxandéem laa fi maa ngi jóge dëkk bi ñu wax nduluñ waxu leen Kàngaarloo ndax xam na ne Kàngaarloo ak dëkk boobu di Mbéex Irak la ñuy dund maanaam jàmm fu mu toll nii doxu fa ndax su waxee ne Kàngaarloo ba buur yëg ko dinañ ko indil ay jafe-jafe ba tax na mu ne nduluñ la jóge am ndoxandéem laa fa. noonu waa kër gi tamit comme que dañoo mën gan waa dëkk boobu noonu lañ ko teeral ko ganale ko jël fasam bi yóbbu ko ca gétt fas ya dencal ko noonu la fa ndono fanaanee ba xëy suba. ndono bi mu fanaanee ba xëy suba ba nit ñi di dem ca àll ba di wuti jamaa noonu ndono daal di laaj benn xale ci kër ga daan ne ko yéen fan ngeen jëm mu ne ko ñun de ci biir àll bi dañuy jëm ku wuti jamaa pour lan ngeen doyee jamaa mu ne ko jamaa bi de buur bi nga xam ne moo fi nekkal Joor dëkk jafandul ñu jaay ñu doole ba teg suñ dëkk bii loxo buur bi ak ay dagam ñoo ñuy jiital def ñu ay jaam di ñuy jiital ñuy dugg ci biir àll ba di wut jamaa ak or di leen ko indil noonu suñ ko indilee mu jël ci lim soxla yónnee ko Joor pour Joor mën a defar dëkkam. noonu bu daane ko yéen jamaa ngeen wuti daane ko kon dëkk bi am na fu ñu wutee jamaa ak or mu ne ko waaw tund bi ba tund bi daj dëkk bii di Mbéex dong moo fi am ay montagnes yu am jamaa ak or. noonu la ndono daane ko est-ce que mën naa ànd ak yéen wuti jamaa ak or mu ne ko kay mën nañoo ànd kay waaye nag loo wut nanga ko denc comme que yow dëkkoo ci dëkk bi am ndoxandéem nga fi dangay romb jàll saa boo waxee ak buur sa soxla ba pare dangay dem sa yoon kon loo fi am nanga ko denc sooy dem nga yóbbaale ko mu ne ko loolu amul benn jafe-jafe. noonu la àndee xale boobu ak waa kër googu dem ca biir àll ba dem gasi jamaa ak or. première bis bi ndono dem nag ndono amul dara ndono gas na bay bëgg a dee waaye amul jamaa amul or noonu la ñu bisiwaatee ay loxo ngi neen donte gone gi mu àndaloon nag am na waa dëkk ba ku nekk donte benn nga am wala ñaar am nga loo am ba indil ko buur. bi ñu yendoo guddi jot ndono mel na ku dëkk ca kër ga waxtaan ak ñoom waxtaan ak magi kër ga jàmmoo ak ñoom bi guddi jotee ñu defaral ko mu fanaan ak gone yi biñ fanaanee ba xëy suba ndono dem wëgg aw fasam noonu la àndaatee waa kër googu delluwaat ca biir àll ba wutiwaat jamaa waaye nag yàlla daf koo dimbali ci yoonam boobu di ñaareelu yoonam bi mu demee tuuti la gas ci bërëb boo xam ne moom rekk a fa ne am fa benn xeeru jamaa bu mag a mag a mag benn xeeru jamaa bu rëy loolu nag boo xam ne su doon bokk na ci jaami buur yi ba yóbbul ko buur mën na cee jaaree wàccee ko ba faaw dootu dem di wuti di jamaa ndax bërëb boobu yàgg nañ di ko gas waaye ñalaan ko gas dem nañ ba tàyyel fa ngir yaakaar ne amul jamaa ndono nag ba mu fa duggee tuuti la gas gis fa benn jamaa bu mag noonu mu jël jamaa bi bëgg koo def ci ngiseem waaye xaju ci ndax ngande gu mu ngande noonu mu daal di gas benn bërëb ba mu xóot suul ko fa daal di fay toog jàmbat ak coona noonu waa dëkk bi yépp ku nekk ko fay romb naan ko yow xale bi moom yow xanaa ñëwoo pour wut ci jamaa mu leen man damaa sonn seen liggéey bi kat dama koo miinut
yow kat gone gu ndaw gu toll na yow naan da ngay ñëw ànd ak ñun di dugg ci tool di wut jamaa xamoon nañ ne di nga daggale. noonu lañ demee ba waxtu ñibbi jot ñëpp romb ko fa dem ñibbi moom mu toog fa di jàmbat coono bi ñëpp ñibbee gone gi mu fa àndal muy gone gi tax mu dugg ci wutum jamaa bi ñëw na wax ko nañ dem mu ne ko déedéet demal rek nga ñibbi man bi ci kanamee tuuti damay gasaat tuuti su ma gasee amuma dinaa ñibbisi. noonu la gone gi ñibbee moom cundum mu des ca xur wa bi ñëpp demee mu continuer gasam fa mu jëlee xeer wu mag bi mu gasee tuuti gisaat fa beneen xeer wu mag bu gën a mag xeer wa mu gisoon xam ne ndono daal sens dëgg la am mu nekk benn xeeru jamaa bu mag a mag mel ne moom daal dafa xam ne fii jamaa mu ngi fi wala fii la jamaa yu mag yi ne moom ni mu loon amee jamaa ci bis boobu nekkoon lu yomb loolu. noonu la jëlee seru rabalam takk ci jamaa yi ba mu dëgër dem ba sori ci biir àll bi toj ko ba mu nekk ay jamaa yu sew yoo xamante ne ay benn xeer la mu jël ko def ko ci biir ngiseem googu. noonu la wéyalee ñibbisi ca dëkk ba bi mu ñibbisee fekk na waa kër gi tëdd ndax dafa bàyyi ba waxtu reer weesu ba li ñëpp commencé tëdd mu doog di dugg ca dëkk ba ndax bañ na ñuy dañ kumpa lan moo nekk ci biir saagam boobu. bi mu demee ci guddi gi mu yot nànk dugg ca néeg ba mu war a tëdd fekk ñu defal ko fa soow tegal ko fa ndax soow lay dundee. noonu mu daal di naan soow mi ba màndi yoot nànk tëjaat bunt bi. noonu lay yootee ci ak mën a yootam ba dugg ca gétt fas ga bi mu demee jël jamaa bi ñëw fi nga xam ne foofu lay fas wi di xaytaa muy jël jamaa yi di dugal benn par benn ba jamaa ji mu yoroon yépp mu dugal ko ci biir fas wi. bi mu paree la dem tëdd nelaw fajar teel mu tàgg waa kër ga wax leen na nag damay àgg ca buur. noonu la waree aw fasam waxtu fajar teel jubali ca pénc ba bi mu demee nuyoo ak dagi wax leen ne buur la soxla. comme que buur boobu nag nekk na buur boo xam ne jafewut a gis ndax waxtu bu nekk nit ñi dañ fay ñëw di ko indil or ak jamaa te ku ñëw ci loxoom nga koy teg tax na ndono bi mu ñëwee ñu xajal ko mu jàll. ndono noonu la jàllee ci biir kërug buur fajar teel laataa waa dëkk bi yeewu. noonu bi mu ñëwee dag bi gën a sës ci buur dem ca pale buur waxtaan ak moom ne ko am na benn gone gu fi ñëw di la seet. gone gu ndaw la yor benn fas nee na dafa ñëwoon pour am lum la jaay xam naa ne fas bi mu yor la bëgg a jaay ndax fas wi suur na loolu. mu ne ko baa fas wi ngande na mu ne ko waaw fas wu ngande la te suur mu daane ko kon baax na. noonu buur daan ne na toog xaar ba ma defaru ba pare naa ko woo mu jàll si. noonu la buur defaroo sol ay takkaayam ginnaaw ba mu yeewoo takk ay gàllaajam sol ay yére cosaanam jël bantu buuram toog ci njogaanam wax dag bi ne ko ki nga xam ne moo njëkk a ñëw di ma seet si ci fajar gi mën naa jàll si ndax heure boobu ñuy woo jëfe yàlla ndax heure boobu ñuy woo ndono fekk na am na ñeneen ñu ñëwoon doon indi seen jamaa ak seeni or. ndono bi mu duggsee daal di nuyoo ak buur noonu buur daal di koy fay ne ko yow xale bu ndaw bi lan nga may doyee bam jaral la waxtu fajar tell nga yeewu ñëw di ma seet xanaa xamoo ne dëkk bii di Mbéex gone yebuma fi ba may seet si mag ñi rek dañ may bàyyi xel waxuma la ak gone yi. mu ne ko waaw kay buur dégg naa li nga wax bu baax a baax man ab ndoxandéem laa fi dëkkuma fi. mu ne ko ah yow am ndoxandéem nga fi mu ne ko waa maa ngi fi doog a ñëw. mu ne ko dama laa yaakaaroon ci ndaw yi dëkk bi sax mu ne ko déedéet dëkkuma fi. xanaa buur xàmmee waa dëkk bi xanaa yow moomoo dëkk bi mu ne ko ah kay dëkk bi maa ko moom maa ko jiite waaye xàmmeewuma ñëpp. mu ne ko ah kon loolu la. mu ne ko ah buur man de dama fay yor benn fas bu yéeme boo xam ne dama ne bala maa am jàmm daal il faut que ma ñëw wan si la ko. noonu buur daa ne ko fas wu yéeme wala fas wu suur ta ngande mu ne ko fas wu suur ta ngande waaye nag te yéeme. fas wi kenn mësu koo yeewu ci saret fas wi kenn mësu koo bayloo kenn mësu koo dóor yaram bu liis la am mësuta am dagg-dagg fas wu rafet la te suur këll waaye nag dafa yéeme loolu nag. noonu buur daan ne ko fas wi nan la yéemee ba nga toog sama kanam di ma wax ak yéem ak fas wi. mu ne ko damaa gis waa dëkk bi dipp bërki démb ba tey maa ngi ci dëkk bi bërki démb laa fi ñëw
waaye damaa gis saa buñ xëyee dañuy dugg ci biir àll bi ba waxtu ginnaaw tàkkusaan bi jant bi so ñuy doog di ñibbisi. man nag bi ma laajee ñu xamal ma ne yow yaa leen di yebal pour ñu dugg ci biir dëkk bi gasi or ak jama. mu daan ne ko waaw man maa yebal waa dëkk bi ñu dem di ma wutal jama ak or pour ma yónnee ko sama buur bi ma jiite man ca jafandul muy joor mu mën a defar dëkk boobu di jafandul. noonu ndono daal di reetaan daane ko yow de buur loolu ngay yónni nit ñi ñu dem di ko wuti man de dëkkuma fi Nduluñ laa jóge waaye bi ma yëgee xew-xew boobu ñëw mu leer samay bët ginnaaw bi ko waa dëkk bi jëfee ma gis damaa kontaan ci sama bopp ak sama fas wi. buur daane ko looy kontaan ci sa bopp ak sa fas wi ak yow sa fas wi ngay réyal bopp ba tey lan moo ci xew. mu ne ko loolu ngay yónnee kat man sama fas wi daf koy xayta. mu ne ko dégguma li nga wax de. mu ne ko or yooyu ak jamaa yi ngay yónni waa dëkk bi ñuy dem ca montagne ba di rey seen bopp yenn saa yi ñu indil la benn doj wala ñaari doj yenn saa yi waa dëkk bi ñii am ñii duñ am. or yooyu noonu ngay yónnee ak jamaa yi man sama fas bi ma gaare ci biti daf koy xayta. noonu buur jug taxaw ne ko gone gi looy wax nii rek fett su benn dagam ne ko xale bi fas bi muy wax indil leen ma ko mu jàll ci biir pale bi. dag bi daane ko fas jàll ci biir pale bi buur. mu ne ko teg maa indil fas wi fas woo xam ne suur na te rafet na kenn mësu koo dóor xanaa du taqal sama pale bi surtout fas woo xam ne day xayta ay or indil ma fas wi. noonu dag bi génn dem jëli fas wi laataa dag bi di ñëw nag buur waxtaan na ak ndono ne ko gis nga fas woowu su fi ñëwee ma gaare ko fii teg ko sama wet mu xayta ay xayta yoo xam ne moom la ko yàlla bindee dama lay rendi xattiit ñii fi taxaw ñëpp bis bu set ñu dagg lu toll ak juróom-ñaari bopp wala juróom-ñett yow nag li nga wax ci fas yi su amut ci juróom-ñaari yooyu tey diñ ci bokk. noonu ndono daa ne ko waaw buur dégg naa li nga wax bu baax nangu naa ak yow ci loolu. noonu lañ demee jëli fas wi indi ko mu dugg ci biir palais buur. buur noonu la woowee yenn ci ay dagam ñu taxawal ko ca buntu palais ba pour ndono li mu wax ci fas wi su amul ndono su bëggee daw du am fu mu jaar. waaye tam woo ñi nga xam ne ñooy dagg bopp yi ñu ñëw taxaw génnee seeni jaas yi pour ndono li mu wax su amul ñu mën a dagg boppam tàqale boppam ak baatam. noonu buur toog benn diir bu gàtt noonu fas wi aj ab geenam commencé di xayta waaye noonu buur moo ngi gis fas wi moo ngi xayta or ak jama. or ak jama moo génn. buur dafa tiit jug taxaw ñaqu tooy xib yéemu ci yàlla nag yéemu loolu ci loolu mu gis daan ne laa ilaha illallah lii de mësumaa xam ne am na ñu ko yàlla may kon yàlla may na lu mel nii fas. ndono daal di reetaan daan ne ko lu ma la waxoon buur sama fas wi day xayta or ak jama. noonu buur daa ne ko xale bi yow nan nga tudd. mu ne ko man de ndono laa tudd. mu ne ko fan nga dëkkati sax. mu ne ko maa ngi dëkk Nduluñ. mu ne ko Nduluñ nga dëkk. mu ne ko waaw Nduluñ laa dëkk. mu daan ne ko fas wi baa xam nga ne danga ma koy jaay. ndono daan ne ko buur yow nag yaa ngi yàq jàng yi fas woowu kat xam nga ne mënuma la koo jaay man kay damaa ñëwoon pour jaay la or yi muy génnee waaye fas wi moom mënuma la koo jaay soo mënee daal saa su neefaree or ma jël ko jaay la ko. buur daa ne ko fas wi nag danga ma koy jaay de gone gi ndax yaa ñëw ci dëkk bi proposé ma fas wi fekke si wu ma la te laajuma la ko yaa ñëw ba sama pale proposé ma saw fas wi du génnaat dëkk bi danga ma koy jaay wala ma teg ci sama doole nangu ko ci sama doole. noonu ndono daa ne buur daa ne ko amul loolu kay moo fi ne fas wi nga jaay ma ko ma jox la teraanga nga dem dund ak sa njaboot. mënoo ko ma teg ci sama doole nangu ko par la force soo ci naree wax ma rey la sa waa dëkk su ñëwee di kaas ma woo waa jafandul dag ya ak sordaal ya fa nekk ñëw ñu xeex ak ñoom rey leen ndax ñun ñëpp ñoo leen ëpp doole ndax ñoom kat seen nguur gi naat na loolu te seen nguur gi am na doole loolu. noonu ndono daane ko kon baax na fekkee ma jaay la ko danga koy jël jaayuma la ko nga jaay ma doole jël ko kon naa la ko jaay rek. noonu la ndono waxaalee ak buur bi daane ko waaye nag
duma la ko jaayee lu yomb de. buur bi ne ko loo ma ko jaayee dama koy jënd ndax lii kat lu neex la. waa dëkk bi yenn saa yi ñu ñëw ku nekk dama xool ci ay bët, yenn saa yi ñu ñëw indi benn wala ñaar. yow nag lii nga xam ne fas wi génnee na ko bisub tay bii dinañ toog lu mat une semaine du ma ko am. fas wi ci benn bis mu defal ma ko, yow xam nga ne kon fas wi loo ma ko jaay dama koy jënd. Ndono daan ne ko danga may jox téeméeri dak, maanaam téeméeri dak yoo xam ne ñooy nekk ay garde kooram, nga jox ma téeméeri fas ay fasu neen, jox ma ñaar téeméeri nag, jox ma junniy xar ak ñaari junniy bëy ak ay sàmm yoo xam ne ñoom may sàmbal nag yooyu ak fas yi ak xar yi yoral ma ko bu baax. su weesoo lu xeetoog jur googu ma la laaj danga may jox xaalis bu xaw a takku boo xam ne su ma delluwaatee ci sama dëkk ba dinaa ci mën a dund man ak sama njaboot. buur daa ne ko dinaa la jox xaalis bu bari te ñaari junniy xar yooyu ak nag yeeg ak li nga ma laaj yëpp, fas yeeg ñoom ñëpp ak dag yi dinaa ci yëkkati bu nekk la nga ma laaj jox la ko ndax fas yu jaral na ma ko. noonu la buur jëlee li ko Ndono laaj lépp jox ko Ndono, jël téeméeri dak jox ko ko, jël téeméeri fas jox ko ko, téeméeri gileem jox ko ko, ñaar téeméeri nag jox ko ko, ñaari junniy bay jox ko ko. Ndono tam noonu la ko buur teralee ganale ko ci bis boobu, reyal ko nag yu bari ganale ko ganale gu rëy rëy. biñ ganalee Ndono ba waxtu timis jot, Ndono jiital njuram ak li ko buur jox yépp ak dag yeeg sàmm yi ànd ak ñoom wéyal ab yoonam. noonu la waree ci fasam, sàmm yi tamit jiital xar yi ak nag yi ñu jubali dëkk ba mu wax ne fa la dëkk muy nduluñ, waaye tam ndag yi wër ko war seeni fas di ko garder bu baax a baax nag. noonu la tàggatoo ca dëkk ba génn dëkk boobu di mbéex jubali ab yoonam. fas wi tamit yendoo def loolu buur bëgg, maanaam yendoo xayta ay or ak jamaa. surne bi yépp loolu la fas wi yendoo. bi ñu fanaanee ba xëy suba buur moo jugal boppam dem ca gétt ga fekk fas wi xayta ay or ak jamaa yu bari. mu woo ay dagam ñu jël ko def ko ci ay saaku raxas ko ba mu set indil ko ko ca biir pale ba. noonu mu yónni benn gëwalam ne ko dugal ma ci biir àll bi nga yëgal ma waa dëkk bi ñoom ñëpp dama leen a soxla tey bu kenn dem ci biir àll bi wuti or ak jamaa, nañ ñëw dajee ci pénc mi ma waxtaan ak ñoom ndax kat ndam lu rëy lii ma am il faut que ma wane ko ci seen kanam, il faut que fas wi neefare ci seen kanam ay or ak jamaa bañ gis ko, waaye ndam lii ma am il faut que ñoom ñu teg seen bët. noonu géwél bi dugg ci biir dëkk bi. déglu leen jàmm la, déglu leen jàmm la. buur nee na dafa jënd fas woo xam ne fas wu yéeme la, fas woo xam ne day neefare or ak jamaa, fas wu yéeme loolu nag mu jënd ko njëg gu seer. bëgg nag yéen waa dëkk bi tey bu kenn dem ca biir tool ya di wuti or ak jamaa, na ñépp dajee ca pénc ba mu waxtaan ak yéen te wan leen fas woowu mu jënd. déglu leen jàmm la, déglu leen jàmm la. noonu la géwél bi wéyale ab yoonam di yëgle loolu. waa dëkk bi tam ku dégg loolu tëb nga njëkkante dem ca pénc ma toog sa kanam ngir bëgg a gis fas wi lu yéeme loolu muy def. noonu la waa dëkk bi yépp dajee ca pénc ma waxtu bi yoor yoor ñu génnee gàngunaayu buur ñëw ba ci pénc mi toog ay dagam wër ko nekk ay dag yu soxor te am doole. noonu mu yónnee ñaari dag ñu dem jëlili fas wa. noonu buur daal di jugal boppam waxul kenn mu jottali ko, daane yéen waa dëkk bi damaa am ndam lu rëy bërki démb. benn gone gu yéeme gu dugg ci dëkk bi jaay ma benn fas bu yéeme, muy fas wu rafet bii suur masàllaa yat mësta tege ci yaramam liis loolu mu rafet loolu, waaye mu am lu yéeme lu nekk ci moom ndax fas wi day neefare ay or, day xayta ay or ak jamaa. noonu waa dëkk bi ku nekk yéemu daane iskay buur, màggal waxi buur gi nag, iskay buur iskay, ndax ragal giñ ko ragal. waaye buur daane leen diglu leen ba ma pare, ñépp diglu. mu ne nag dama bëgg yéen ñépp ngeen xool ndam lu rëy lu ma am. fas wi laa bëgg a teg fii mu xayta ci seen kanam ngeen gis li muy def. lépp lu mu xayta tey nag lu mu tolloo ci ay or, kenn ku ne saa boo duggatee ci biir àll bi te indiwoo lu toll noonu ci ay or dama lay rey. ndax fas wi fi mu taxaw lay taxaw di ko def
yéen ñi ay nit di ko liggéey di ko wuti man ngeen indi lu ko ëpp noonu tam waa dëkk bi tiit ku nekk njàqare dal la nag ndax jàppoon nañ ne suur boobu lañ leen di wàcceel mbir moomu di gasi or ak jama ndeysaan noonu lañ toogee ku nekk di xaar ñépp jël seeni bët teg ko fas wi noonu la ko buur gaaree tëdd ci njogaanam di njogaanu dag yi tiim ko di ko ëpp nes tuuti fas wi daa di aj ab geenam bi fas bi ajee geenam waa dëkk bi yépp di wokkante ku nekk di sukk sa ñaari bëti oom di teen ngir mën a gis lu yéeme loolu fas wi di def noonu fas wi aj ab geenam bi yoon fas wi neefarawut or ak jama bi yoon fas wi ni ko yàlla bindee ñu xamee ko mu baaxoo di ko def maanaam fas wi xayta yiñ baaxoo xam fas mu koy def xayta yooyu la fas wi def ci kanamu mbooloo mi ginnaaw bi ñépp jugee teen seeni bopp nag di xool fas wi jamaa ak or yim nar a génnee noonu buur bi mu ko gisee def na bëreet ci njogaan gi rek jug taxaw tiit nag ñaq tooy xib gàcce gu mag nag dal ci kawam jamono yooyu ndoro moom mu ngay wéyal ab yoonam ànd ak dag yi ak sàmb yi jiital ay nagam di dem ab yoonam waaye noonu la buur ñaqee tooy xib nag tiit loolu waa dëkk bi nag yéene ko loolu nag waa dëkk bi yépp yéene ko li tax ñi yéene ko mooy buur nan lay amee lu mel noonu ba pare di leen di wéyal di leen dugaloo ci biir àll bi di leen wutloo ay or ak jama tax na ñu bari kontaan nañ ci fas wi biñ gisee mu def xayta yooyu ñenn ñi tamit jaaxle ñenn ci tamit di wokkante di reetaan buur noonu buur daan ne déedéet lii moom mënta ne xëy na fas wi day boole lii ak jamaa yi toog nañ fa waxtu bi yoor ba ni tàkkusaan jotee fas wi saa boo xam ne war naa xayta rek comme ni ko yàlla bindee te ñu baaxoo ko xamee moom lay def xam ne mujj ga fa mu taxaw dafa fees dell ak xayta yiñ ko xamee noonu tamit waa dëkk bi di reetaan buur luñ koy ragal suur boobu doon nañ wokkante di reetaan yéene ko kontaan loolu nag yéene ko mbir moomu loolu nag waaye nag buur mer ñaq tooy xipp nag buur yónni wut sax ay dagam yi ko jege buur dafa xool ñi nga xamante ne ñoo war a dagg bopp yi jox leen ay fas yu gaaw a gaaw ne leen daw leen ay xiil yu mat ngeen dem dabi jil ma gone googu di ndono boo leen ko dabee ngeen daggate yaram bi ba mu néew doole ngeen diril ma ko indil ma ko ci dëkk bi soo leen mënee tàqale cër yi sax laataa ngeen koy indi ci man ngeen indi ko waaye bu leen ko faat na ngeen ko néewal doole ba mu néew doole daal ngeen indi ko ci dëkk bi ma rey ko ndax bëgg naa su ma koy rey ni ma toroxalee ci kanamu waa dëkk bi ma toroxalee ko noonu ci kanamu waa dëkk bi tàqale boppam ak baatam noonu lañ waree seeni fas dàq seeni fas ay xel yu metti wutali ci àll ba dem dabi ki nga xam ne mooy ndono pour def li leen buur wax indi ko ca buur mën a tàqale boppam ak baatam fii nag lañuy yam ak yéen épisode 5 bi di leen jox di daje épisode 6 bi du yàgg dara incha allah jërë ngeen jëf. dalal ak jàmm ci suñ maison production suñ production di la ñaan nga abonné te activé cloche de notification bi partage ko sa ay xarit ngir ñu mën see jariñ bul fàtte di sem vidéo bi ndax da koy may doole loolu ci biir YouTube suñ production sunu mbégte.